wuutaluñu la nga xam ne moom lañ diggante woon ak suñu borom tabaraka wa taala loolu tawfiq bu rëy rëy la suñu borom may nit ki mujj gu rafet mu sóobu ci yoonu lislaam waaye sóobu ci woote ci jàngale yeete am nag pakk yi am ci jamono yëpp suñu borom saxal ko ci ndax sax googu day lu jafe suñu ko ñaan rabbana afriq alayna sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin lu mat di ñaan la muy asabaat sax ci yoon wi gannaaw boo ko dogee ba noppi nga sax ci bañ koo wàcc ndax gàllankoor yi kat dafa bari iblis lim jëfandikoo ci ay baat la aqawdanna la aqtanikanna la attaqidanna baat yu bari te fu mu ciy wax daf koy fàttali benn bu ne ma dinaa ko def pour déwee nit ñi ba bu ñu dogee yoon wi dinañ ko wàcc kon nag ku yàlla defal sabaat dimbali la ba nga jeexal ci sa dund sant yàlla rek ci war kon nag suñu mbokk mii di oustaz Alioune Badara ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu nangul ko mboolem ak liggéeyam ndax li ci am solo mooy nangu gi te gërëm ko li nga xam ne moo doon jubluwaayu sahabatul kiram mboolem luñ ko def ci diine ji wutuñ ci woon dara ray àdduna yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana wa yansuruuna allaha wa rasula seen jàppute bépp koo doon ngëneelul yàlla ak ngërëmam moom mii ci loolu la nekkoon ku gis tey barab yi mu dëkkee da nga xam ne wutul woon diine yi def ko woon wutuwaayu àdduna waaye lépp lu mu mës a am daf koy tàggat ngir mu dellu ci luy jariñ diine ji luy tax mu mën a yaatal ak woote kon nag loolu la ñuy seede ci moom ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon antum shuhadaa'ullahi fil ard yéenay seede yàlla ci kaw suuf kon seen mbokkum jullit bu fi jógee ngeen xam ci moom lu rafet da ngeen ko seede li ñu seede ci moom daal mooy koo xam ne ku nekkoon ci lislaam la nekk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di ca jihaad di ca sonn borom bi ne wal asr inna al insana la fi xusr illa allazina amanu wa amilu salihat am na ñoo xam ne xëy na foofu la ñuy yem góorgóorlu nañ bëggam yàlla di jëf lu baax waaye nag engagé wu ñu nag ci daawa bi borom bi nag teg ca wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr ñi nga xam ne engagé nañu nag ci di dénkante dëgg di ko dénke nang ku leen ko dénk di dénkante itam coono ba nga xam ne mooy juddoo ci woote ci dëgg ñuy dénkante ci muñ loolu ci la nekkoon ba li ko ci dal ci ay natt yëpp dal ko ci waaye lépp yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala def fi misaani xasanaat yàlla ko yàlla jéggal yàlla ko yàlla yërëm yàlla ko yàlla woo ci njabootam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain